Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah. Cheikh ma jàmm la. Jàmm la kay. Ja. Maag Mohamed Diop de daa am ñu doon werante keroog accident bi amoon dimanche. Léegi man ñeent fukki nit dee si. Léegi si tay gi tamit ñaar fukki nit dee si. Waaw. Léegi man ma ne président bi moo ko waral ndax dafa ay gaaf. Moom Mohamed mu ne benn waay moom moo digale woon ñu tëgg ay bool moo tax gaa yi ñëpp dee. Léegi nag ma doon laaj ba xam loolu lu ko waral. Lu waral accident bi. Cheikh sa laaj bi de kéemtaan la lool. Léegi bi ci njëkk mooy accident bi yow jàngoon nga ni yàlla suñ borom nee na nit ñi ñëpp kenn ku ci nekk waxtu wi nga war a faatu su jotee da ngay faatu benn minute du ci yokk du ci wàññiku kon ku nekk waxtu wa nga war a faatu bu jotee rek da ngay faatu barab ba it ba nga war a faatoo soo ci yeggee rek da ngay faatu kon loolu moom mbirum suñ borom la tabaraka wa taala waaye mbir mi du loolu Cheikhu mbir mi ngi ci li ngeen wax ni moom ngeen di werante nga ni président bi moo waral nit ñi dee ci parce que dafa ay gaaf kii ni la mu ne benn waaye moo digle woon ñu tëgg ay bool moo tax ñu dee. benn waaye digle woon ñu tëgg ay bool moo tax ak nit ñi dee ci. Waaw loolu nag Cheikhu moom moo mata wattandiko bu baax parce que maanaam am mbir mu xew masalan accident am na ay nit dee ca wala nit doon yéeg ci garab ñu di ko xool ba yàgg yàlla dogal mu daanu dee ñu ne kat nit ñi dee diwoo ko waral parce que nangam wala ki daanu dee diwoo ko waral parce que moo ko xool wala nangam lu mel noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na ngeen wattandiko ko ndax bokkaale yàlla la kon mbir bu xewee nit ña dee ca ñu bëgg koo jiiñ nit parce que nangam ak nangam dafa ay gaaf wala lii loolu bokkaale suñ borom la te yàlla du jéggale bàkkaaru bokkaale kon nañu wattandiko lu mel noonu dégg nga ko ñaareel ba mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér boo xam ne nu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra te yàlla na ko yàlla gërëm Buxaari yu moo ko solo mu ni nit ki maanaam jaamub yàlla bi mën naa wax benn baat boobee yàlla bég ca baat bi sax ki ko wax du ko bàyyi xel bàyyiwul xel sax baat bi waaye nag yàlla bég na ci baat bi bég googu yàlla bég mën na tax yàlla yéegi ko ca àjjana yëg gën a kawe ndax baat boobu mu wax waaye nit ki mën naa wax benn baat boo xam ne da koy jàpp lu woyof fekk baat ba yàlla mer na ca ba tax na yàlla jël waajoojee tàbbal ko jahannama muy nuur ci ndéddi jahannama yi kon xam nga lu garaaw la kon lépp lu doomu aadama bi di wax rek na bàyyi xel bu baax yàlla mën na ko ci bég yéegal ko ca àjjana waaye mën na ko ci mere tàbbal ko jahannama te yu mel nii ci la bokk nit dee rek ñu ne diwoo ko dogal wala nangam sàngam wala lii lu mat a wattandiko la parce que mën na tax suñ borom meral la ci ñetteel ba mooy yàlla suñ borom nee na ci alquran ni wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaika kaana anhu mas'ula yàlla mu ni bul def lépp lu xew rek nga wax ca ay mbir te xamoo ci dara te amoo ci benn xam-xam wattandiku ko bu baax yàlla ko wax lu xew rek nga wax ca te xamoo ci dara nee na lépp loo xam ne dégg nga ko rek ni noonu la demee te amoo ci benn xam-xam daañu la ko laaj ëllëg yawmal qiyaama nga gis dara rek ni waaw noonu la demee te xamoo ci dara daañu la ko laaj ëllëg yawmal qiyaama sa xol xalaat dara da nga ne waaw noonu la demee te xamoo ci dara daañu la ko laaj ëllëg yawmal qiyaama kon lépp lu ngeen di waxati Cheikhu Mouhamed na ngeen ci am xam-xam bu wér boo dara xewati mukk ci mbir nga ne diwa ko waral parce que dafa nangam wala dafa nangam yaa ngi koy tooñ te it yaa ngi bokkaale sa borom te yàlla mën na la ca jéppi na nga ko bàyyi xel bu baax dégg nga waaw kay noonu la mbir yi demee dégg nga su ko defee seen wareef ci accident yu mel nii wala lu mel nii su amatee seen wareef mooy ngeen ñaan yàlla képp koo xam ne ab jullit la bu faatu ci accident yu mel nii ngeen ñaan yàlla mu jéggal ko yërëm ko xare ko aljanna ña ca am ay gaañu nag ñëpp ngeen ñaanal leen yàlla may leen wér ba nu delluwaat ci seen njaboot ci seen liggéey ci jàmm
waaye ngeen waaroo ci ne nit ki fa nga war a faatoo rek ngay faatoo te kenn xamul fi mu war a faatoo kon ngeen waaj góorgóorlu jaamu sa borom topp yàlla ba bu dee di dikk fekk la ci ragal yàlla dégg nga ko loolu mooy seen wareef ci yu mel nii waaye bu leen weranteeti mukk parce que werante sax yonente bi da ko tere du dëgg bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax acca delluwaat leen ca la ngeen nekkoon dégg nga ko baax na jërëjëf